Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg Khelcom matin abonné leen Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg. nañu bi ñu falee ay maire yu bëri ci Yewwi Ousmane Sonko def benn sortie wax ne maire bu Yewwi bu njëkk wala président de région bu ñu gis nga bokk ci Yewwi luubal moom mooy njëkk a porté plainte yow kilifa diine wax jooju nan nga ko jàngal. lu am solo la am solo la. RMP ndax ñun ñëpp dañoo war a soññante. ren ni mu ko waxee nan laa ko mën a waxee ndax mën nañ ko mën a wax sax ñi bokk ci Yewwi sax ndax réew mi ñun ñoo ko bokk. très bien. ñëpp bokk opposition comme ñëpp bokk ci majorité présidentielle kenn mënut a tolérer kenn mënut a accepter ñu jox la ay responsabilités jox la nguur jox la alal réew mi te di ko dugal feneen kon wax ba wax bu rafet la wax na ko wax na ko man wax na ko ñëpp waaye nag man waxalu ko rek ngir Yewwi Askan waaye wax na ko bu réew mi loolu day wane na ñun façon politique boo xam ne ni war nañ ko mën a amaat ci doxalinu réew mi ci defar ci leeral dafay bu am solo ngir population jeexalee ak beneen question mooy bulletin blanc yi Touba nan nga mën a expliquer 38 000 bulletins blancs contre 11 000 commune bu Touba ak liste bi nga xamante ne benn mooy liste clinique bi ñu ne liste Serigne bi ñu ne liste Macky Sall yow en tant que kilifa di nekk responsable ak président de département nag mooy ban jàngat nga ci def. waaw jërëjëf posé nga question yi am solo wàllu liste commune Touba yaakaar naa question bi population ñooy tontu du man maay tontu population ñooy tontu ndax population yi ñoo tontu wooteel 39 000 bulletins blancs population ñoo tontu wooteel équipe boobu 11 000 cartes kon day ma ne kon ñi woote contre ñu ëpp ñi woote pour blanc wala man a loolu nag dafa laaj am njàngat ci moom mi ñu élire entre moom ñu jiite équipe boobu mais ak kilifa yi jiite dëkk bi ñu déglu bu baax li population yi bëgg li waa Touba lu am solo la li am solo mooy man population yi moom wax nañ li ñu bëgg loolu nag jàngat bi ñun ñëpp war nañ ko def muy kilifa diine muy kilifa bu mën a nekk ci politique ndax loolu wane na ne am na lu ñu bëgg am na lu ñu bëgg wax sëriñ bi am na lu ñu bëgg wax tamit équipe bi fi ñaareel ba la ci nekk mooy jàngat mooy ci turu liste bi ñu ko def turu liste bi ñu def nekk na gàllankoor bu mag ci Touba gi ba tax na xalaat nañ ne jàpp nañ ne war nañu mën a changer turu liste bi ko def liste présidentielle wala liste majorité présidentielle sëriñ bi war naa mën a am liste boppam loolu su amee jàpp na ne liste boobu nit ñi danañ ko wote 100% kon liste bi nga xam ne ci la nekkoon mi liste benn bokk yaakaar ñu xam diggante benn bokk yaakaar ak Touba nekk na gàllankoor bu mag ci dëkk. dëgg la de. te loolu dafa influencé nit ñi woote bulletin blanc loolu bokk na ci i waral bulletin blanc bi ëpp fii ci Touba. président. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey la